ubin na buntu bi ba mu yaatu ay multinational tubaab yo xamne doole gi ñu am wa rew mi amuñu ko bude nak commerçant dakar ya nga xamne commerçant yu maga mag lañu am nañu doole yor ay milliards ñoo lañu waja fagagal xam ngeen bis bu ñu ñëwé kafrin commerce do fi am am rew nak suñ la ko denké nga jité ko da nga wara protéger wa rew mo moy filière bu né war nga fexé ba protéger ko ba nit ñi di ñu jogé ci biti néwal leen doolé té lool ni mu amé ci commerce bi non lay waja amé rek ci mbay mi ndax Macky Sall signé li ñuy wax accord de partenariat économique moy ñun ak Europe dootu ñu am droit de douane dootu ñu am dara baykatu européen bi nga xamné négam lay tok dal ordinateur di bis bu di bes bouton muy arroser bis buñ ko bayé mu jamarlok suñu baykat bi xamal li baykat bi légui dootul bay kon ku ñu dénk ab réew da ngay protéger sa filière yi da ngay fexé ba do jël say baykat do jël say commerçant do jël say nappkat wala nga jël say sammkat jaay len ak ño xamne ño len ëpp doole te ñom mënu ñu di rënté mbag ak ñoñu te loolu mo ci am ak gouvernement Macky Sall kon mënon nañu continuer ci yoyu